salaamaaleykum waaye tey lan mooy mone bi ceebu jën la wala maafe wala supp kànja wala dëxin mooy loolu quoi mais domoda moom sawaruma si yàlla bu mu nekk domoda luy mone bi tey. waaye Omar yow koy fontoo yow man nga heure añ si jotee rek nga indi sa ngandi bool bi yow sama papa dalaa yoreel añ wala kenn si kër gi dalaa yoreel añ yow de sa dof gii bëgg lu yomb de desee rax. waaye yow man damay gént wala damay jaawale kër yi wala nu mu demee kii Nafi la Nafi yow yaa may wax loolu man Omar. yéen a ngi fàtte bu ma jógee Italie yow mii yaa ma toppoon xaalis su ma am lépp ma la koy jox sa papa taxaw fii sa yaay taxaw fii ni ma kër gi sa kër la baatu kër gi yaa ko yor lu nekk ma koy def si kër gi ngeen rattam ma jël xaalis bi yëpp ma bàyyi samay mbokk bàyyi ñëpp ngeen lekk ko ba mu jeex tàkk tey ma ñëw indi sama bool bu ndaw bi pour benn kuddu ceeb ak tuuti xooñ nga naan ma ay kii. yow de li ngay wax bu dee dëgg la sax lu nu lekkoon si yow mi ngi bëgg a jeex ndax ata ngi nii ni lay jox añ. yow dimbali ma bàyyit fu nu waxee rek nga ni maala mbaraan. yow mbaraan noo ma nag maa xuuf yow ba ma mbaraan noonu rek mu sedd kon naa dese dara mais xuuf nga ma def yow lépp nga yóbbu waaw baadoole bi nga doon kër gi organiser naa fii lu mu tuddati anniversaire sa anniversaire fii organiser naa ko si kër gi sa tour organiser naa ko si kër gi lépp rumbaay xumbaay gu ma sa am si kër gi rek kër gi mu ma sa neexee sama poos la waaw tey nattu ñëw rek nga commencé ma daw. waaw ratt boobu ma seet isaan yi dof bu ma dof gi sax seen waa kër gi yéen a tax ma dof waaw parce que yéen a jël sama xaalis yëpp ba pare sànni ma si mbedd mi ma ne sama mbokk yi ma doo dugg si kër gi parce que ba nga yoree xaalis kër na fi nga demoon waaw pression jàpp moom nga dof ba pare defal ma ceeb ak xooñ laa la wax. dama ni la nga dimbali ma yaa jóge Italie yor sa xaalis di pasare man nag sama ñaq bootaay doo nga laa lekk nag comme xale jigéen yi nga daan jox yëpp yow doo ma cëppee. sa ñaq bootaay nga lekk man sama ñaq dofaay laay ñëw lekk si waaw li ngeen lekk si man yëpp ba la ma ko fayoon wér laay def wér waaw wér peng laay def ceeb xooñ chaque jour ceeb xooñ ndekki sax dama leen ko jéggaloon waaye léegi dootuma leen jéggal ndekki damay añ si ti rees si di ndekki si te yow génn bii ngay génn sax doo génn parce que may añ na nga war a toog ti ma may ndox may naan takkal ma bébé di yooyu xale yi takk ti ma sixal waaw parce que war nga ma ko mën a defal parce que na ngaa lekk sama xaalis baadoo la nga nang parce que may jóge Italie ti ñëw Sénégal yaa ko gënoon sew ruuj nga def ni bantu almet waaw ma ñëw wëgg la xont la jox la nga lekk ba suur naan ba mandi ba toll ni nga toll ñëw fi naan nag may manqué respect. man nag maa sonn si yow dama xajal ma jaal dafa am yeneen soxla yu may def te suñu kër gi bu fi ñëwati de. lii rek la ñuy wax gaalu dof du teer. maa ni kër gi dama fii ñëw ba sàmbati sa demba sa bàyyi moo taxaw fii ni ma kër gi sa kër la waaw boobu poste bi diis na waaw isaan yi poste bi oyof rek nga naan bu ñëwati si kër gi damay ñëw ba mu neex ma waaw sama gaal du teer fenn waaw fépp lay dugg fépp lay génn waaw dem gi ngay dem sax ngay arrêté. waaw parce que yow fii su ma jumuloon yow sama jabar nga sax bu nu xoolee ba si biir parce que sa yaay fi la taxaw ak sa papa ni ma may nañ la ko dénk nañ la ko bàyyi nañu ko yow waaw loo si deful rek si yow la loolu lañ ma waxoon waaw bu ma defee nañu commencé dellu ginnaaw naan ma ay mooy loolu fajul ba wér xam nañu du ma wér waaw 100 millions ko perdre si une semaine sa xel da siy topp